mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonner bësal feles bi ba noppee notification nga def ko tout jërëjëf. Serigne Massamba Mbacke mi ñu miin Serigne Massamba Mbacke mi ñu xam Serigne Massamba Mbacke mi ngi feeñ jamono bisub alxemes ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru saxbaan 1300 junni ak ñetti téeméer muy hijriya dëppoo ak 1881 wala 1882 ca Pataar bi muy gën a jamono. fekk na Serigne Mor génn àdduna Serigne Touba Seexul Xadim moo ko tudd daal di koy tuddee Massamba Anta Ceebu dafa jàngaloon Maam Mor Anta Sali xam-xam ku baax la woon ay waajuram moom Serigne Massamba Mbacke Serigne Mor Anta Sali ak soxna Xaysatu Jóob bintu Mor Xuja Kumba mi taalif Muxaddamatu Kokki am njàngam moom Serigne Massamba Mbacke Serigne Touba Seexul Xadim moo ko dalal jox ko Serigne Daam Abdourahman Lo moo ko àggaleel am njàngum alxuraanam ba mu wattu ko bind ci bu rafet lool bind na itam kaamil yu bari bokk na ci ñi dàq bind ci yoonu murit bi tàmbalil ko njàngum xam-xam daal di koy jox maam Cerno Birahim mu jàngal ko fànni xam-xam yu bari tawxiid fiq tasawuf ba ci luxa ak naxwu ginnaaw bi sëriñ bi boole ko ak sëriñ Mbàkke Buso mu jàngal ko arut ak bayaan ak manteex ak usul ak xilmun nujum bi mu nekkee gànnaar itam daan na gëstu ci boroom xam-xam yi daan ñëw ci sëriñ bi ba géeju ci fànn yépp sëriñ bi moo ko yaral boppam ci gànnaar ak ci njëlbeenu Jolof def ci moom la mu bëgg a def ci moom ba noppi téye ko di ko liggéeyloo ci li mu gën a fonk muy alxuraan ak xasida di ko taxawuloo daaree kaamil ji ak di ko sottiloo xasida yi mu di ko bind mu wér lool te rafet ba ñépp mën koo jàng sëriñ bi it di taamu lool muy fekk ay waxtaanam ndax lu mu ci dégg muy araab wala wolof dal di koy mokkal fa saasa ñu bari bind nañ ci moom ay bayit cheikh Mouhamadou Fadal cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana cheikh Ibrahima Diop Masar ak ñu bari lu ko waaye mosalaat ci xam-xam wala waxtaani sëriñ bi ci saasa la lay tontu taalif na lu bari lu mel ni Mawahibul Xadim ay jikkoom cheikh Massamba ku tabe la woon ku dëddu àdduna la woon ku sàmmanteeg sariya la woon ku ragaloon yàlla la lool te mën a toroxlu dawul tëdd ci ab lal dawul xeeb kenn ku néewoon ay wax te dawul waxtaane àdduna ku taxaw woon jullit mbooloo la waxtu yëpp ci jàkka ja la ko daan jullee muy ku rëy ku màgg ku am yitte la woon ku am pas-pas la woon itam Cheikh Massamba Mbacke mi ngi génn àdduna ci atum 1942 ca Kaolack ñu andi ko Touba Cheikh Moustapha Al Karim taxawu ko ci teewaayu kilifa yu bari Cheikh Massamba Mbacke yàlla na ko yàlla fayal doolu ko ngërëm ak leer taas ñu ci barkeem ci barkeb Seexul Xadiim mbokk yi wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir yokk liggéey bi jërë ngeen jëf